jàkka joo xam dafa am ab xabru ndax sañ nañ faa julli wala sañ ñu faa julli loolu yaakaar naa am na lu ma ci bindoon loo xam ne yaakaar naa ñu bari am nañ ko foofu dafa am ñett yu mat a teqale mooy xam nga ñi ko aaye dañ lay wax ne jàkka saa yoo xamee ne xabroo ngi ci kenn waru ca jul dafa xaram boo leen laajee fu ñu ko teg dañ lay indil la Ibn Taymiya wax ne Ibn Taymiya moom ca moom la loolu bàyyi ko waaye Ibn Taymiya ay waxam jafe-jafe bi ci ne mooy léeg-léeg da lay indil xadis yu bare bari wala aay yu bare bari yoo xam ni du li mu bëgg a aaye du maanaam du ci am cëslaay waaye aay yi day bari ci yow bu mujj nga nangul ko waaye te doo xam feneen da lay indil xadis yu bare bari yoo xam ne yow mën ngaa nangu xadis yi fekk li loolu jotuwut ak dara li mu bëgg a aaye fi mu ne bi mu nu aayee Ibnu Taymiya bi mu waxee ne bu dee maanaam dañoo aaye siyaaratu nabi jug rek ngir safar ila siyaaratu nabi tukki ngir rek siyaara ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne dafa xaraam ci mazhab Ibnu Taymiya ak wahabi yëpp waaye Ibnu Taymiya boo ko laaj fu mu la fekk da lay indi hadis yu bëri laa tusaddu rihaalu illa ila salasati masajida masjidi hada wa masjid baytul haram wa masjid baytul muqaddas xam nga hadis boo xam ne yonente bee ko mooy kenn du jug ngir julli ji doo takk say rax la wala ngay tukki ngir ay jàkk loolu ñetti jàkk rek moo la war a tax a jóg masjidul haram masjidu yonente bi ak masjid baytul muqaddas waaye xam nga loolu jotuwut ak dara ak ziyaara yonente bi ak ziyaara xabru xam nga loolu ziyaaru xabru boobu jotut ak mënoo ko dégg ci xadis bi ndax fii ay jàkkale wax laa tusaddu rihaal illa ila salasati masajid istisna bi ci ay masjid lay kii fuqaha yi moo tax ñu naan la léegi yow boo yéenee julli ci jàkka masalan jàkka joo ko njëkk a boo nisiree julli ci jàkka ju njëkk a romb rek mën nga faa julli ko wér sëriñ ne mu ko léegi muy la yeneen xadis yu bari war comme yooyu rek mu ne la laa tattaxidu qabri watanan yu'badu min ba'di aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam sama xabri bu leen ko jàppee dégg nga xërëm bu ngeen di jaamu xam nga loolu ba tey jutuut ak dara siyaara xabru yow dafa siyaara dafa xaraamal siyaara ay xabru waaye loolu jutuut ak xadis bi wala mu ne la laana allahu alyahuda wa nasara ittaxadu qubur anbiyaihim masajida aw iidan aw kama xadis yu bare bari yërët ci wàllu googu te loolu lépp jutuut ak siyaara xabru dara xam nga léegi nag loolu nag mooy mbirum Ibnu Taymiya moo tax lu mel noonu moo am ci lii nii mooy ittixaadul qabri masjidan laa tattaxidu qabri masjidan aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam ittixaadul qabri masjidan loolu jutuut ak dara julli ci biir ay bàmmeel wala julli ci jàkk joo xam ne am na bàmmeel duñ fa denc jotuwuñ dara loolu liñ ci bind li ma ci bindoon bari na loolu waaye yaakaar naa lépp du ci xaj dama indi tënk bi rek tënk bi mooy jëmmi ay bàmmeel rek fi ne xabru yi suñu xabru yee maanaam bàmmeel yi nga wax armeel ay armeel est-ce que sañu faa julli wala sañu faa julli loolu maliki yi dañoo gis ne armeel moo xam armeel yoo xam ña ngi fay denc ba léegi la wala dencatuñ fa wala ay jullit lañ wala yéefar luñ ci mën a xew mën nga faa julli loolu moo wér ci maliki yi seen dalil mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaam ja ca Madina dégg nga kaana maqbaratan li mushrikin xabru ay mushrikoon lañ yonent bi daa sulli dañoo wala boog fa nabashaha wa jaxala masjidahu mawdi'a mooy dañoo sulli xabru yooyee doog ca tabax jàkka ji ginnaaw bërëb ba ma sañ faa denc ay yéefar loolu benn la ci dalil yi Maliki mooy xabru kon loolu ayut bërëb bi ma sa nekk ay armeel loolu xam nga kon ay teewul nu woon ca julli ñaareelu dalil bi mooy te loolu ñu ngi ko jëlee ci mi ngi ko tegtaloo ci xadiisu bi nga xam ne imaamul Buxaari moo ko nettali xadiisu Anas ibn Malik dégg nga baabu hal tumbasu quburu mushrikil jahiliya wa yuttaxadu makaanaha masajid mu nga Muslim itam nettali na ko xadiis bu wér la te mooy xadiisu Anas ibn Malik mu wax ne kaana fiihi quburul mushrikina wa fiihi xarab wa fiihi naxlun fa amara nabi sallallahu alayhi wa sallam bi quburil mushrikina fa nubisat mooy yonte bi jàkkaam fam ne ca jàkk ca Madina dafa doon bërëb boo xam ne bu ràpp la ay armeel la woon yoo xam ne yéefari dañ fa daa denc dégg nga amoon ne tàndarma itam yonente bi digle ne xabru yi nañ ko sulli dégg nga te tabax foofu jàkka ji xabru yi yéefar yooyu ñaareelu tegtal bi mooy yonente bi ca suhadaaw yi
julli na ba tey ci xabru shuhadaaw yi am na julli na ba tey ci seen xabru. nekk noonu tegtal ñetteel bi mooy imaamu Malik dafa wax ne balagaati Malik yooyu ci la bokk ñoo balagaati Malik mooy asxaabu rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaanu yafaluna dalik mooy daañu dem ci xuburu shuhadaaw yi di fa jullee mel ne ñi dee ca Uhud wala yooyu dem fa di fa julli. ñeenteel bi mooy xadisu Jaabir ibn Abdullah bi nga xam ne moom la yonte bi wax ne wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura yonte bi wax ne suuf sépp dañ moo ko defal mu mën a nekk jàkk mooy ñu mën faa jullee masjidan wa tahuran mu laab boole ci dégg nga. am na beneen xadis itam boo xam ni mooy xadisu Abu Saïd al-Xudri xadis bi mu wax ni xadisu Jaabir ibn Abdullah du ma sonn ci génne gi waaye boobu Buxaari yi nett na ko ak Muslim xadis muttafaq alayhi la xadisu Abu Saïd al-Xudri itam moom it noonu mooy xadis la boo xam ni imaamu Tirmisi moo ko net leeg Abu Dawuda Abu Saïd al-Xudri yi wax ne al ardu yonte bi daana wax ne al ardu kulluha masjidun illa al maqbaratu wal hammam xabru yëpp maanaam suuf sépp dégg nga mën naa nekk jàkk mu mas na faa jullee ba mu des ñaar mooy ay armeel ak xammaam mooy fi ñuy faje aajo wanag waaye xadis boobu dafa am jafe-jafe mooy imaamu Tirmisi mi ko net li dafa wax ne xadisun fiihi idtiraab dafa am idtiraab dégg nga moo tax maqbara maliki sukkandiku wuñ ko ndax xadis bi dafa am jafe-jafe li imaamu Tirmisi wax ne xadisun fiihi idtiraab ba tey am na beneen boo xam ne dañ koy nett li nga xam ne bari na sax suñu téere lu mel risaala ak yeneen mooy bi wax ne am na juróom-ñaari bërëb yoo xam ne dañu aay ku fa julli ay ab sën ak fu ñuy ay bàmmeel ak diggu yoon ak nangam xadis boobu itam mooy xadisu Ibnu Omar moom it imaamu Tirmisi ba mu ko nettee dafa wax ne isnaaduhu laysa bi dalika al qawi dégg nga du isnaad bi laysa bi daaka al qawi dafa wax ne du isnaad bu dëgër amul isnaad bu dëgër maanaam sanad bi dëgërul daal yaa ngi dégg loolu moo tax yooyu moom malikiya sukkandiku wuñ ko moo tax ku mel ne ibnul arabi al faqih day am ñaar ibnu arabi suufi ak ibnul arabi al faqih moom dafa wax ne wa kullu xadithin siwa hada mooy ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuran xadis bu dul moom jàppal ne daif la moo tax waa malikiya sukkandiku wuñ ko xatta xadisu as-sab'ati al-mawaatin allati warada an-nahyu anha laa yasixu an nabii sallallahu alayhi wa sallam loolu na ibnul arabi al-faqih dégg nga loolu la ci wax ci aaridatul ahwadi muy dem rek loolu nag ni ma ko waxee léegi yeneen ngir yi ñëpp daanaka loolu moom lañ ci wax mooy biir almeer yi foo xam ni place la boo xam ne dencuñu fa kenn foofu moom mën nañu faa julli ñi koy aaye ci kaw bàmmeel bi lañuy aaye ak nga sujjóot jëm ci loolu la ñuy aaye ñi ci gën a taral ci wàllu googu mooy xambali xanaabila yi te ku mel ne wahabi yi ñu bari ay xanaabila lañ loolu indi naa kenn ku ne seen tegtal ci loolu lu ci bindoon mooy mashru'iyatu salaati fi masjidin bihi dare loolu lañ ko tuddoon yaakaar ñu bari am nañ ko kon loolu mooy gàttal gi léegi nag li tegtal bi te foofu xëy na mën nañu faa jeexal mel na ne noo ngi guddal tegtal yi dëgg ci julli ci xabru boo xam ne am na bàmmeel tegtal bi dëgg mooy am nañ ci tegtalu alquran am nañ ci tegtalu xadis am na ci tegtalu ijma yooyu yëpp am nañ ko ci am na ko ñuy wax docteur Ali Juma téere bi mu tuddee al bayaanu li ma yashghalu al adhan téere bu am solo la masaayil yi la ca dajale indi na addila yi yëpp daanaka loolu laa tuxal sax ci loolu mbind moom dafa indi ne xadis maanaam julli ci jàkka joo xam ne dafa am xabru loolu am na addila yu bari bari la ca jiitu moo gis nañ ci alxuraan ca asxaabul kahf bañ demee ba nelaw seen nelaw yooyu ba yeewu ba waa dëkk ba gis leen bañ delluwaat faatuwaat fa qaalu bnu alayhim bunyaanan rabbuhum a'lamu bihim qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida foofu bi ñu faatuwaatee wala ñu dugaatee seen pax moomee seen kahfu ba seen xunti moomee ba faatu fa waa dëkk bi dañoo seetle ñaar yéefar yi ak jullit ñi yéefar yi ne nañ fi tabax boo xam ne ñëpp dañ koy xam fi ñëpp di ko siyaarte ci waa fi jullit ñi wax ne nañ fi tabax nag jàkka joo xam ne ci lañ koy xàmmee di fi julli si wàll def ko suñu bërëb bu jaamu yàlla bu ko dee loolu moo gën loolu nag mu fassirul ñu bare bari loolu lañ ci wax lii mooy gàttal gi lañ ci wax
dégg nga ndax suñu borom daa indi ñaari wax ji rek waaye ci waxin wi siyaaqu wax ji da ngay gis ne kon yéefar yi ñoo wax nañ tabax ab tabax rek waaye jullit ñi ñoo wax ne nañ tabax jàkk la taxidan alayhim masjidan dégg nga loolu la siyaaqu wax ji tegtal day wane ne li njëkk a wax waxi musrikoon yi la waaye ñaareel wax ji mooy waxi mu waxidoon yi nga xam ne ay jullit lañ te gëm mbirum jàkk ndax ñoom moo tax ñu tudd foofu mbirum jàkk loolu nag buñ seetloo mufassiroon yu bari bari imaamu Razi ci tafsiram bi imaamu Razi ci tafsir Razi rek da ngay fekk bam ñëwee fii dafa wax ne lanattaxidan alayhi masjidan na'budullaha fihi wa nastabqi athara ashaabil kahfi bi sababi dalika al masjid loolu la ci teg mooy li tax ñoom ñu bëgg a tabax jàkk ji mooy dañu bëgg di fa jaamu yàlla di fàttaliku ak bàyyi fi nag jeexiti ashaabu ahlul kahfi yooyu imaamu Shawkaani moom it loolu ba mu waxee ne ci bërëb bi dafa wax ne dikru ittixaadi al masjid yushiru bi anna haula alladina galabu ala amrihim humul muslimuna muy dem rek az-Zujaaji ba tey noonu moo laa ne hada yadullu ala annahu lamma dahara amruhum galaba al muminuuna bil ba'thi wan nusur li anna al masajida lil muminina noonu la ko waxee maanaam ginnaaw ñi tudd jàkk mu mel ne kon ñooy gëm bu dee sunna si yonent bi alayhi salaatu wa salaam am na benn xadis boo xam ne moom lañ ci sukkandikoo ci julli ci bërëb boo xam ni am na jàkk te mooy xadisu abi basir dégg nga bi nga xam ne moom la Abdourazaq nettali ci musannafu Abdourazaq jële ko ci Maamar mu jële ci Muhammad ibnu Muslim ibnu Shihab az-Zuhri mu jële ci Urwat ibnu Zubair mu jële ci Miswar ibnu Maxramata ak Marwan ibnu al-Hakam ñu wax ne Abu Basir xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko fàttali ko bi ñu defee sulhul Hudaybiya dafa si ñeenteeg waa Makk dafa demoon xam nga bëggoon a umra ji ñu aaye leen bañ naroon faa xeex mu yónni Seydina Ousmane yéen ko xamee yàlla dogal nag bañ ne ba siñente nag lam siñenteeg waa Makka mooy dañoo def dégg nga siñente jàmmoo ba déwén nag la yonente bi doog a sañ a ñëwaat waaye ren moom day départ ñaar at yooyu itam képp koo xam ne dawee na ci yonente bi ñëw ci waa Makka duñ ko delloo day toog képp koo xam ne dawe na ci waa Makka dem ci yonente bi da ko war a delloo waa Makka maanaam kenn sañ te dawe ca waa Makka ñëw ci yonente bi te xam nga ñi nga xam ne jébbalu nañ nekk biir Makka buñ génnut dëkk ba dem ca yonente ba dañ leen di fitnaal léegi nag bi nga xamee ne yonente bi am nañu jot a ñëw dawe foofu da leen wax ne dellu leen Abu Bashir mi moo ca jiitu mu ne ko dellu duma loolu laa siñanteeg ñeeni te man duma li ma wax duma ci génn Abu Bashir nag au lieu que mu dem Makka dafa dem ca wetu géej ga maanaam ndax bu dee Makka xam mën nañ ko fitnaal moo tax mu génn Makka dem ca wetu géej ga ginnaaw bi am ko ñu wax Abu Jandal ibnu Suhayl ibnu Amr moom it bi mu rëccee ci yéefar yi au lieu que mu dem ca yonte bi nangu koo fat ndax loolu la si ñente waa Makka moom it mu dem ci fekki Abu Bashir jullit ñi tàmbali di leen fa fekk bañ leen fa fekk nag ñu mujj nekk fa nag am fa doole yàlla dogal fekk waa Makka bu ñu mësaa di jëndi marchandise foofu la marchandise may jaar ñu def marchandise bu mu jaar rek ñu duma gaaya nangu marchandise ndax seeni alal lañ jël di génne leen seen dëkk nangu seen alal seen xaalis ñu daal di fayu njëgg mu fa jaar rek commerçant yi fa jaar rek ñu duma la jël sa xaalis dégg nga maanaam yow moom ñu faat la ñu rey la loolu nag ba mu baree nag ndax dañ fa mujj mat 300 nit dégg nga ba mu baree nag dañ faa nekk yor fa seen camp bopp ni Abu Basir moo leen daa jiite wax ne Abu Basir daa wax ne allahu al-aliyyul akbaru man yansurillaha yunsaru Abu Jandal moom nag ba mu fa ñëwee moo mujj di jiite dégg nga léegi nag bi nga xamee ne waa Makka sonn nañ ci loolu nga xam ne lu fa jaar rek gaa yi nong ko ñu yónnee ci yónnente bi ne ko léegi accords yi ñu signé woon nañ ko soppi léegi ku jóge ci nun na ñëw ci yow direct wala bañ a dem ci gaa yi yaa ngi dégg yónnente bi nong loolu daal di bind ab leetar dégg nga Abu Jandal ak Abu Basir ne leen ngeen ànd yéen ñëpp ak jullit ña fa ne ngeen ñëw fi man keroog nag ba leetar bay agsi nag ba leetar bay agsi ca la Abu Basir moom yi di faatu loolu moo ñëw ci xadis bi
mooy fa qadima kitaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala abi jandal wa abu basir yamuutu fa maata wa kitaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi yadihi yaqra'uhu bi mu yore lettre bi ko yonte bi bind di jàng ci foofu la faatoo moom abu basir fa dafanahu abu jandalin makaanahu abu jandal laa di ko suul ci fa mu faatoo rek wa salla alayhi la ci teg wa salla alayhi wa bana ala qabrihi masjidan tabax fa jàkk boole ci loolu ma xadis bi dégg nga loolu wa salla alayhi kooku ma nga ca istiaab ibnu abdul bar waaye xadis bi boo xam ni ibnu abdul bar moom nettaliwaat na ko ca istiaab saaxibu rawdul unuf nett na ko ibnu saad ci tabaqaatul kubra saaxibu siira la xalabiya nett na ko nekk noonu Muusa ibnu Uqbata ci magazi ibnu Isxaaqa ci siira magazi Muusa ibnu Uqbata ku ne xam na ne min asaxi kutubi siira moom waaw imaam Malik dara wax ne aleykum bi magazi rajuli saalix Muusa ibnu Uqbata te nett na ko ca moom yi ci gën a wér ci tere siira yi ci la bokk Yaxya ibnu Maïn itam dara wax ne kitaabu Muusa ibnu Uqbata an Zuhri min asaxi kutub léegi nag ginnaaw moom Abu Basir bi mu faatoo jullit ñi dañ ko jullee foofee tabax fa jàkka fa wetam te loolu ci biir dundu yonente bi sallallahu alayhi wasallam doo ko wujj yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu kon dalil la ci ne maanaam ab jullit maanaam ab jàkka ñu tabax ñu denc fa ab jullit ñi loolu dara nekku ci xadis boobu benn la ci léegi loolu ngir tënk rek war na ay dalil bu dee ci fi'lu saxaaba yi ijmaaw saxaaba yi am na ci mooy yonente bi mu fi jógee alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi imaam Malik nettali wax na ne saxaaba yi dañoo wuute kenn ku ne jox sa xalaat ci fi ñu war a denc yonente bi alayhi salaatu wasalaam fa qaala naasun yudfanu inda al mimbari imaam Malik walla dégg nga dafa am ñoo xam ne nañ ko denc ci minbar bi fi mu daa jiite ci minbar bi nañ ko denc foofu wa qaala axaruna yudfanu bil baqii am ñu ne nañ ko yóbbu baqii ñu denc ko foofu fa jaa abu bakrin siddiq fa qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ma dufina nabiyun qattu illa fi makanihi alladi tuwfiya fi Seydina Abu Bakar nag ba mu ñëwee dana leen man de mës na maa dégg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab yonent de fu mu faatoo foofee lañ koy denc fa xufira lahu fii ñu daal di koy gasal foofee mu faatoo te mooy néeg soxna Aysa nga xam dafa taq ci biir jàkka ji fi ne buntu soxna Aysa dafa ubbi ko ci jàkka ji fi ne yonte da la génn néegam rek àgg ci jàkka ji comme gis ne boo demee Touba nii xabru sëñ bi xaw a demee ak jumaa ji noonu la demee rek fi mu wutale mooy bee moom xabru bi dafa ubbi ko woon ci jàkka ji moom dafa ubbi ko buntu néeg bi dafa ubbi ko ci biir jàkka ji dégg nga loolu ba tey ginnaaw saxaaba yëpp a ngi fi te am na ñu wax ne nañ ko denc ci biir ci kaw ci minbar bi te kenn wedduwu leen ne minbar jàkk kenn du fi denc xanaa dañ ko wax ne kat lii laa dégg yonte bi waxoon ko rek moo dindi wax jooju waaye bu dul loolu mën nañ ko def loolu tegtal la ci ne saxaaba yi ñoom gisuñu woon ne bërëb buñ denc nit mën nañ fa des fa julli ñoom gisuñu ko woon loolu it am na yeneen wax yu bare bari yoo xam ne mënoon nañu ko ci wax waaye am na ñoo xam ne dañ lay wax ne mën nañ lay loolu nañu war dañ koy wax fii sax dañ laa ne yonente bi moom loolu ci xususiyaat yonente bi la bokk ak jagle la ci moom ndax ginnaaw yonente la ñuy denc fa mu faatu loolu daa mënta ñàkk foofu rek lañ ko mën a denc ci foofu waaye foofu jafe-jafe bi mooy neex naa tontu ndax Seydina Abu Bakar ma nga ca biir wetu yonente ba Seydina Omar ma nga ca biir te ñoom duñu yonent léegi leen fa bàyyi jullit yi nekk ci jàkka ji di fa julli loolu wane na ne kon loolu yëmul rek ci yonente yooyu saxaaba yi dégguñ ci woon loolu dégg nga ginnaaw loolu umma bi moo leen fuqaha yëpp ak borom xam yëpp ci loolu lañu dëppoo ne jàkka joo xam ne denc nañu fa nit amul jafe-jafe mas na fa julli loolu ijmaa la am jafe-jafe bi mooy xam nga ne dem na ba mu yàgg ci jamono fuqaha sab'a ca Madinal Munawwara ci lañ yokk jàkka ji jëmmi xabru yonente bi nekk ci digg jàkka ji fi na nii tey boo demoon Madina bu la neexee julli ko ci wetu ndeyjoor bu la neexee julli ci wetu càmmoñ bu la neexee julli ci kanam bu la neexee julli ci kii ndax léegi ma ngi ci digg jàkka ji ma ngi ci biir te loolu ma nga ca dugge woon ci jamonoy al fuqaha sab'a dégg nga léegi nag fuqaha sab'a ki ñuy wax Sa'id ibn Musayyib rek moo anutoon ci ñu dugal ko ci biir jàkka ji te lam wax mooy dafa wax ne xabru yonte bi ak néegi yonte bi dañ ko war a bàyyi ni mu mel ak ni mu tumuraanke ak ni mu waaye fa daal jullit ñi saa yu ñëwee di ko gis xam ne fii la seen yonte bi dëkkoon
waaye buñ ko soppee tabaxaat ko loolu day dindi ma ibra bi ci ne xam nga boo ñëwee mu wër la yonte bi fii la daa tëdd yonte bi néeg bu woyof la amoon néeg bu simple ay pajaas ak yooyu ci la daa tëdd néeg boo xam ne amut rideau amut ay tapis amut dara alayhi salaatu wasalaam te mooy ngeen ji mu nekk loolu nag mu ne leen ñu bàyyi ko noonu nit ñi ñëw di ci waaroo moo gën waaye booba loolu fekkuñu ko ca waaye ñi ci des ñëpp ak foqaay même moom dugal gi ñu ko dugal ci biir jàkka ji tabaxaale ko biir jàkka ji def ko ci biir jàkka ji loolu ñoom ci ñoom la tàmbalee dégg nga léegi loolu tegtal la ci ne dégg nga kon moom léegi nag li yonte bi aaye ci xadis boobu mooy laana allahu al-yahuud ittaxadu qubur anbiyaihim masajida mooy jëmmi xabru bi ci moom nga di ci julli jëm di ci sujjóot wala nga bàyyi penku ne di ñëw di sujjóot ci xabru bi julli jëmee ci xabru bi loolu la yàlla loolu la yonte bi aaye moom ndax loolu la yahuud yi ak nasaraan daa def nasaraan yi amuñu woon masajid comme masjid ni ñu ko xamee jàkka ni ci alxuraan nan la ko suñu borom tudde mooy biyaun ak no yooyu la ko suñu borom tudde ci alxuraan ay biya ak yooyu loolu mooy seen jàkk kanaayis waaye masjid bu ñu ko waxee mooy bërëbu sujjóot mawdi'u sujjóot loolu lañ jëm nga sujjóot nag ci xabru bi wala penku nekk ne xabru bi nekk ni nga jublu xabru bi loolu moom la yonte bi aaye ne laana allahu al-yahuud wa nasara ittaxadu qubur anbiyaihim masajida dégg nga ndax suñu borom da wax ci alxuraan ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillahi wal masiiha ibna maryam wa ma umiru illa li yacbudu ilahan waxidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun mi ngoog yooyu daal mooy gàttalu yi nga xam ne bëggoon naa cee taxaw ci mujjug buntub julli ndax ci la aju waaye liñ ci dégg mooy li ma wax nii rek mooy nun li ñuy def ni am na fu mu tege rek dalil bi rek laa doon jéem a indi léegi ña ca des it la ñuy def moom ñu xam ne ginnaaw teg nañ ko fenn ñoom it rek loolu it nañ jàpp ne lu baax la buñ leen ca diingat buñ leen ca kii koo xam ne xamul dara nag ñëw bëgg noo jàpp ne noo xamul nag ñu leer ko ne ko yow nag sa waaye defal tey ndax yow lii nu ne moo gën a dëgër li nga ne loolu rek la waaw daa am ñoo xam ne ñëw bëgg noo jàpp ne bëgg dañu dànga waat bëgg noo génn ci lii ne fekk noonu li ñu ne mu gën a dëgër ñoom lañ ne loolu rek lañ ci jànge